abil xayraati fii la bakki woon abil ajraasi fii la waye woon abil xayraati fii la waye woon abil umanaa'i jàmbar jaa ngi nii te mooy borom Miknaas ak Dardaas borom Faas Cheikhuna Tijaani Cheikhuna Tijaani Serigne Maodo si nee na la Abal Abbaasi yaa kanzal maali wa yaa faxra zamaani bila misaali. di nuyoo leen balu ak leen baal. yal na yàlla nooyal mbir mi yëpp ci barke yonent bi defal ñu ñëpp iftaaxul xayri bil kulliya bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. 10 000 francs bi bu fekkee dañuy joxe apport 250 000 francs parce que doo gisee comme ni ñuy wax 750 000 la te doo seetloo voyage yu fees yi lu ci ëpp kuy xool di gis ci internet lu ci ëpp 750 000 francs bëriwul loo koy gis te ñun dem nañ ba ñuy njëkk dem. yaa de seen xam ne li may wax ñi demoon xam nañ li ñuy wax ne li ñuy def nii defuñu ci pour dara parce que xëy na am na ñoo xam ne dañuy def agence pour am dara parce que nit ki tamit dooy liggéey dañ ciy wut dara waaye xam nañ ne ñu ci ëpp xëy na am nañ lu ñu demee parce que ba ñuy dem kenn ku nekk yaa génne sa xaalis pour dem waaye ba ñu demee ñu yéene suñu mbokk yëpp pour ñu dem moo tax ñu dellu siwaat ne nañ def xalaat boobu léegi 750 000 francs yi doo gisee comme 250 000 francs apport yi ci dossier bi def nañ ko ci mooy doo gisee dañu bëgg def du ñuy ñu tirer 1 mois avant ñuy dem 1 mois avant ñuy dem day permettre ki nga xamee turam génn na mu mën a préparer boppam ci loolu ci apport bi lu tax mu am parce que tey du fekkee 750 000 francs la du fekkee 10 000 francs ngay joxe délai bi day àgg 6 ans et quelques te dafa gudd juróom-benni at ci tukki wala ci xaar wax dëgg yàlla dafa gudd. léegi nag pour def ko mu gàtt mu nekk ñeenti at il faut mu am formule loolu moom moo tax ñu xalaat ne du fekkee dañuy tirer pour may nit ki mu préparer wu weer avant ñu koy def weer avant la ñuy tirer du ko defee ñi war a dem xam ne lii la ñu war a def du fekkee kiy joxe 10 000 francs ci jamono yooyu yorul 250 000 francs apport bi wax dëgg yàlla boobaa day bàyyi ku pare pour mu dem. parce que gis nga du fekkee yaa mujj dem ci 4 ans yi yow day fekk sa xaalis mat doo toogee ñeenti at doo calculer ci li ngay joxe parce que li ñuy joxe dañ ne 750 000 francs la loo ci joxe loo am 10 000 francs yi moo gën a ndaw mais ci diggante bi lu waay am du ko ci dollee tamit xaalisam day gaaw a mat léegi dañ ne lii moo gën a ndaw lee moo gën a mag yàlla mën na la dimbali sax ci 10 000 francs yi nga dem ba ci kanam yàlla def. am leneen lu ñëw parce que yëpp mbir yàlla noonu la mën ngaa teggi nattu 1 million nga ne xaaral bu ma complété rek dem loolu yëpp mën a nekk parce que duñu demee bay waaj a dem li ci ëpp solo mooy ñun li nit kiy def di ko joxe la ca des la ñu nit ñi war a dem léegi nag bëgguñu nit kiy joxe at 120 000 francs dem amel agence bi 700 et quelques mille francs te nag ñëpp meluñ ne santuñu Jóob wala Njaay am na ñuy sant yeneen i sant di ko defee boobaa day doon gàllankoor te agence yu bëri doo bëggee dem dañ lay laaj xaalis bi yëpp ngay joxe waaye comme dañ ko defal nag loo xam ne ni lu yomb la léegi moo tax ñu defee ko noonu cheikh bi nga xam ne 1 mois avant dinañ tirer du ñu tirer moo tax ñu may nit ki 15 jours pour mu wax digganteem du fekkee parewul nag am kenn ku pare ñu bàyyi kooku dem parce que du deful loolu rek après day affaire bi dafay xaw a jaxasoo li jëm nag ci kii bi tamit encore ci nu mu tudd ci argent de poche bi wax dëgg yàlla loolu peut-être duñ ko mën a engagé waaw loolu bàyyi kook nit ki nga xam ne du waree dem nga xam ne weer avant moom dina xam ne dafa war a dem doy tukki mu waajal boppam du parewul it mu bàyyi kenn ku pare rek du ko defee beneen yoon day dem lu ci mënti am insha allahu taala li ñuy waxante ak nit ñi ñun ñëpp du fekkee respecté nañ ko ñun ñëpp insha allahu taala dinañ dem te du am benn problème. dañ ñëwoon pour waxtaan dina ci am yoo xamee nii du fekkee dafa gën a rafet ci li ñu bind dañ ko ciy dolli parce que loolu moom moo jaadu li nga wax ni transport c'est important parce que keroog bii ba ñuy dem
lu ci ëpp transport bi interne nga xam ne nit ki nga xam ne mooy jóge këram pour dem aéroport jóge waat tukki jóge aéroport dem këram loolu tamit ñoo koy jël en charge comme li maire wax loolu yëpp dañ ko war a nommer dañ ko war a def mooy du ñu paree pour tukki kenn ku nekk oto bi peut-être mën nañu ne nangam la ñuy daje waaye oto bi tamit du fekkee bëri ku nekk mën na la jëli sa kër parce que ñun ñëpp macha allah Tëngéej lañ dëkk ku dëkk faneen fu dul Tëngéej peut-être mën nga góorgóorlu ba ñëw Tëngéej mais oto bi moom moo lay jëlee fii yóbbu la aéroport du ñibbisee tamit oto moo lay jëlee aéroport yóbbu la sa kër incha allahu taala. lu yëm tamit ci restauration bi tamit loolu lu am solo la lu jar a leeral la mooy tey hôtel bi ñuy jël presque lu ci ëpp nuitée bi day ànd ak petit déjeuner day ànd ak ndékki doo xoolee nag te lu am solo la point bu am solo te moom mii sama yaay de seen waxoon nañu leeral ko xëy na dafa génn sama xel moom mooy doo xoolee atmosphère yi du benn tukki dafa xaw a doy waar hôtel yi doo gisee seen lekk lu ci ëpp ñiy dem màkk dinañ ko xam hôtel yi doo fa ndékkee añ fa reer fa daanaka presque doo lekk parce que lekk yi benn la te miinuñu ko moo tax lu ci ëpp hôtel yi ñu jël petit déjeuner lañ koy jël léegi lu ci ëpp nag tukki bi ñaari repas ñi lay yóbbu ñaari repas lañ la ameel imma du fekkee nit ki dafa dem parce que lu ci ëpp restaurant bi du ibbee ba 11h lay ibbi mooy da ngay ndékki ba 11h ñu gis ne presque añ bi day nekk 1h diggante bi presque doo xiif moo tax lu ci ëpp dañuy ndékki ku bëgg añ ñu toppatoo la añ ku bëgg ndékki reer ñu toppatoo la ndékki reer mais ñaari repas la agence bi amel ki nga xam ne moom moo ko yóbbu mooy ndékki ak reer wala ndékki ak añ loolu yëpp nag duñ ciy am problème lu bëri parce que ñu ci ëpp du ñu ndékkee ay 11h presque ay 4h dañuy lekk añ boo xam ne añu njóobeen la presque en mot de baal ma àq maa lay toj daanaka rek doo soxla reer waaw xanaa ñi daan entraîné ñu mel ni Ousmane Boye nag léeg-léeg rek nguddi gi ñu am luñ ci boole loolu côté boobu incha allahu taala Daouda da ngay marqué parce que yu mel noonu dafay leer pour ñu gën ko leer ah Ousmane ok Ousmane mu ngi noonu loolu ñaar yooyu daal monsieur le maire mooy comme li nga laaj mooy transport intérieur bi ak restauration bi CC tamit bu fekkee comme li nga wax am nga ci solution parce que yàlla dafa dogal ñii toog fii xëy na monsieur le maire la waaye gis ngeen ni mu waxee beneen aspect la indi ñii nekk ci gannaaw nii ñëpp Cheikhou Ndir a ngi nii ci cabinet bi la bokk kii ci cabinet bi la bokk songaal mii ci cabinet mais gannaaw loolu yëpp dañu bokk ci cuuraayu Cheikh bokk ci li may def parce que ñun ñii ñëpp ay mbokk lañ kenn ku nekk sañ naa bind sa tur par force nga bokk te duma la laaj kon beneen toogaay lañ fi toog tey dañ toogaay boo xamee ni ci suñu biir lañu bokk loolu moo tax ñu toogee nii moo tax tamit CC mi dugal ci kàddoom parce que xam na ne ci la bokk parce que ba ñëwee waxtaan ak moom ci saa si dafa ne man ak sama soxna yëpp bind leen ma monsieur le maire mi liñ doon def yëpp yëgu ko daanaka démb lay soog a yëg mbir mi te boobu fekk na ñu ngi ciy waxtaan ak CC waxtaan ak ku nekk pour te dire rek oyofam jumaa ji lañ daje ma ne ko nangam mu ne ma nangam pare na ci bokk na ci ba ñuy jël saal beeg yëpp tàgguñ ci kenn parce que dañu xam ne ñoom lii nii ñun ñëpp ko moom moo tax ba ñu ñëwee dañ ko jël te tàgguñu maire te ba mu ko déggee dafa ñëw ànd ak ñun loolu mooy wane tuuma bi mu doon wax sànq comme na mu demee ñooñu la ko abalee ay nit ñooñuy def formation ñu dégg loolu ne ci mairie bi la moo tax day am solo ñun ñëpp tamit ñu bàyyi ci xel ba kuy àbb saal tamit wala dara doo paree tamit yu ci ëpp comme yow Ami Gningue yéen a ko war a gën di leeral parce que comme yéen a ko àbboon te yëf yi yéen a ko gën a mën a leeral keneen dafay am solo yéen leeral bi ci yéen lay gën a jóge ñu ngi jégalu baax di nuyuwaale suñu Abdou Karim Diouf mu ngi fi Abdou Karim muxtafi ne kii kenn la ci sëñ Moustapha moom it sama xarit la sama wëlëre la kuy dox ci tariqa bi la ak xadara bi la bu yàgg laa ko wax bu yàgg mu ne ma sëriñ bi moom bind ma di ak doomu imam Sall mu ngi fi Hadj Pape Diagne tafsir a ngi fi doomu imam Assane Ndiaye tamit mu ngi fi man maa leen ko wax ne leen kilifa yi ñoom nañ leen noppal imam Sall ba ma koy wax barki dama ko ne ñaanal rek te nga bàyyi ñu ak tafsir moom it Hadj Babacar Ndiaye mii doomu imam Assane dama ko wax ne ko yow représenté ñi ci des di wax ne presque li ñuy def nii lu ci ëpp place yi jël nañ
ñi bindu te ñëwuñu ñoo ëpp parce que am na ci ñoo xamee ni affaire bi leer na ci seen bopp ba pare dafa jaadu woon nag ñu ñëw ci kanamu kilifa gi wax ko leeral ko ne ko nangam lañ bëgg a def mu gën a leer ci kanamu nit ñi waaye lu ci ëpp même bu 25000 bi maa ngi wax naan nañ ko xaw a limité parce que presque place yi jeex na bañ ko xoolee it monsieur le maire dañ ne projet bi pour démarrer 100 personnes rek la ñuy jël parce que nit bëgguñu jël loo xamee ni xëy na après daf ñuy indil nangam dañuy soog a démarrer ci téeméeri nit la ñuy commencé ci 100 personnes dañu commencé nag yàlla mën nañu dimbali du àgg sax ñeenti at insha allah parce que nag li ñu def nii xam naa ne maire dina ci dugal loxoom insha allahu taala keneen dina ci dugal loxoom ma leeral encore 6000 francs carte de membre yi moomuñu ko 6000 francs yi Cheikh Ahmad Tidiane yi moo ko moom 6000 francs yi moo tax 6000 francs yi ñuy joxe pour carte de membre yi duñ ko téye Ousmane Boy sama nijaay moom moo koy téye parce que moom lañ ci wóolu parce que mooy secrétaire général cuuraay Cheikh bi loolu la ñuy dajale jox ko Cheikh Ahmad Tidiane yi def nañ ko ay at avant ñu koy def ay at ñoom fekk ne def nañ ko sànq ban at la ñuy wax 2010 lañ ko commencé ay millions lañ daan jógee Gabon di ko yóbbu demoon nañ ba presque àgg na ay 9 millions di ko yóbbul Cheikh Ahmad Tidiane yi yàlla dafa dogal ba ñëwee nag ñun ñu def beneen formule parce que doo gis Alayib Saax daan wax naan nuru sa maam nuru sa jamono moo ko gën nit ñi bëgg nañ seen adiyee dem waaye bëgg nañ ñoom it ñu ànd ak adiyee bi dem pour yombal nit ñi nga xam ne du ñuy dem li ñu dajale moom la ñuy jox ñiy dem ñu joxe ko hadiya nga xam ne yow doo demee amul lenn looy génn hadiya di ko jox shérif parce que dajale nañ hadiya bi fii ba pare ñi mënul a dem loolu lañ daan def at mu nekk ñi mënul dem doonte kenn la Gabon demoon nañ ba benn nit wala ñaar nit la ñuy jox hadiya bi wóolu ko mu yóbbul hadiya ñëpp noonu lañ ko daan defee foog naa ne waaye yàlla dogal na fii nag daaw dem nañ te ren incha allah bëgg nañ mu gën a yaatu waaye daal ci gàttal duñu àggee moo tax yaataluñ ko trop parce que duñ ko waxoon ñëpp duñu xam fu mu jëm mais ñoo ko doxalee nii yaataluñ ko benn ñaareel ba it cuuraayu cheikh bi doo gisee tamit ñu am fuñ ko yemale parce que Cheikh Ahmad Tidiane yi doo ciy dox waroo ci rax ay caaxaan te waroo ci boole ku ci bokkul moo tax bañ koy dox ba cuuraayu cheikh bii passé demuñ ci ay nit ñu bëri dañ ne dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoo bokk pas-pas ñu ànd ak ñoom liggéey ko benn maire lañ ko wax muy moom mii parce que xam nañ pas-pasam ci tariqa bi ak li mu bokk ci kër yi parce que daaw bañ ko yaatalee gis nañ ñi mu ñor ak ñi mu ñorul moo tax ba ñuy dellu siwaatee xam nañ ñi mu ñor ak ñi mu ñorul ñi mu ñorul demuñu ci ñoom ñi ñu ñor ñu ay taalibe moo tax ñu bëgg ñun suñu dërëm lañu bëgg dajale jox ko Cheikh Ahmad Tidiane leneen lu ci yokku nag Alaaji Pape Diagne noonu la ko bëggee moom parce que xam na ne xamul lu sellul waaye 6000 yi ñuy dajale muy téeméer lu sellal la ñu dajale ko jox ko Cheikh Ahmad Tidiane yi la ca des nag xëy na mën nañ ci dimbalante wala nangam ak nangam waaye daal jàppaleen ne carte de membre yi ñuy joxe mu ëpp solo fuuf sax 10 000 yi ñuy joxe parce que 10 000 pour suñu bopp la doo demee ci kanam Cheikh dina la nangul dina nangul xamuñu waaye hadiya bi ngay joxe moom yàlla wóor na ko ne du demee àgg foofu rek insha allah Cheikh Ahmad Tidiane dina ko nangu loolu daal ak benn point fii am na bind nañ hébergement pendant 8 jours dañu juum foofu mais 9 à 10 jours la parce que dañuy def ñaari fan Casa du ñuy dem lu ci ëpp parce que diggante Casa ak Fès dafa xaw a sore presque àgg na 400 kilomètres ah 450 kilomètres moo tax dañuy bëgg duñu demee Casa noppalu foofu ñaari fan marché yaa ngi fa ak yu ñuy jënd ak tout ça du ñu noppaloo ba pare nag di soog a départ dem Rabat diggante Rabat ak Casa peut-être ay 100 et quelques kilomètres la 100 kilomètres la boo defee du ñu demee Rabat insha allahu taala ziar foofu ba pare soog a dem Fès Fès nag dem bi comme ni ko kilifa gi bëggee dafa bëgguñu dem boo xamee dañuy dem pour ay dem voyager non loolu moom moo gën a tax monsieur le maire am na ñuy dem ay gàmmuwaat ak yooyu mais dafa dem ba nekk folklore man dem naa ci at moo xamee ni presque ci zawiya bi dugguma fa parce que la ma fa gis xam naa ne lii wax dëgg yàlla du mag ñi lii lañ santaane dem ci zawiya cheikh yor sa téléphone di selfie di dugg di génn fees dell ñiy jigéen ñi muru moo tax mujj gi may leen gàmmuwaat moom duñ ci dem
dem bi ñu dem léegi yaay da xam na ko ba ñuy dem dama leen ne lu ci ëpp solo mooy nañu dal foo xamee ni sorewul zawiya ba yàlla dimbali nañu ba am na hôtel boo xam ne sorewul zawiya ba signé nañ convention ak moom nga xam ne julli yëpp mën nga ko julli zawiya ba yàlla dimbali woon nañu ba fajar ba geewe ak wasifa yëpp ci zawiya ba lañ ko doon defee te da ngay génn dox nànk àgg fa ak sécurité 5 jours yi ñu fa def yëpp ci Fès wax dëgg yàlla julli yëpp léeg-léeg dañuy dem tisbaar ba timis ba geewe ci zawiya ba la ñuy fekk parce que heure booy génne day fekk mu am sécurité nga dem nànk dugg sa hôtel noppalu Casa nag doo fa nekkee mën ngaa génn nangam ak nangam mais comme jaamu yàlla moo ñu tax a jóg moo tax chaque fois dañuy dénk mbokk yi fay dem demuñu pour touriste dañ dem pour jaamu yàlla nag bi ci gën moom mooy doo demee foofu ca Fès julli yëpp nga fexe di ko julli ci zawiya ba wasifa yëpp nga koy wasifa ci zawiya ba bu ko defee la ci des mooy Daarul Maraaya fi nga xamee ni Cheikh fa la dëkkoon doon fa def xalwa foofu sorewul ak foofu loolu moo fa nekk loo xamee ni mën nañu ko ziyaara am na faneen fu ñuy wax Moulay Yaqub foofu am na ñu fay dem mais bëri na ay borom xam-xam yoo xamee ne wax nañ ne liñ fay wax lu ci ëpp amul parce que léegi dañ dem ba di ko commercialiser parce que dañ ne dafa am ndox bu fa nekk boo xamee doo demee sangu ci loo nangam ak nangam léegi dafa dem ba roi Maroc dañ ko dem ba def ko noo xamee ni léegi lépp presque ay massage la ak ay fay la parce que xam nañ ni ñëpp dañ fa doon dem ñu def ko waaw kay ay jacuzzi lañ fa def moo tax yooyu yëpp ay xuraafaat la xëy na amoon na ci jamono dañ dem ba léegi dañ ci teen bi dañ ci def benn machine boo xamee ndox mi du jeex pour nit ñi di ko continuer di gëm di ci def seen xaalis moo tax li ëpp solo daal defe naa ne mooy kër Daarul Maraaya bu Cheikh ak zawiya ba moo ci ëpp solo li ci des nag yàlla na ko yàlla nangu parce que at mi presque kii na 2027 la ñuy xool date yi tamit ñuy xool parce que comme Maroc dafay am ay climat bi léeg-léeg dafay taw bu bëri léeg-léeg dafay nangam bu ko defee date yi ak seddaay bi dafay am climat bu sedd guy am boo xamee dafay tàng jëpp am boo xamee nangam ñun bii passé defe naa ñuy demoon ay juin yooyu climat bi xawoon na tane tuuti wax dëgg yàlla tane woon na bu baax a baax te encore insha allahu taala ñuy xalaat tamit duñ demee ba commencé dem maanaam ñu jàpp benn date ne dañuy dem baneen dem bi ñuy demaat deuxième fois 6 mois lay doon du nekk at parce que l'essentiel mooy démarrer ba nit ñi am confiance ba ñu wóor ne nangam parce que ñun suñuy téyeb mooy yëf yi gaaw ñëpp dem du ñu def leneen insha allahu taala mais du ñu déparé comme de 100 personnes yi 16 personnes ñooy dem dañuy téye léegi 16 yi duñ demee li nga xam ne mooy apport bi doo ko dajalewaatee presque 6 personnes day mën a demaat léegi loolu insha allahu taala comme li nga wax dañ ci bàyyi xel parce que du yow rek am na keneen ku ma posé loolu koo xamee day jàngale du ko defee ñu xool ci date yi nga xamee ni peut-être di leen gën a arrangé ñëpp bu ko defee ñu dem ci date boobu insha allah. xam li ngay wax la ngay def dafa am solo moo tax ñu di gërëm yoon wi leer na nañ ku ñu jub ku mu doon nga jox ñu cër bi ñu demee bu ñu yegg ba Fass dëkk moo nekk nii état bi yaa ngi nii Fès Casablanca ak Rabat donc voilà les 3 étapes yi nga xam ne moom itam ba ñu fa njëkkee dem les 5 yuy représenté fu ñu dem dañuy sentir ne Fès ñoom la ñuy gis ba ñëwee cëpp Casablanca xamantewuñu mais juróom bi bu ñu àndee rek nga gis naa di naan Fès yàlla dafa na sutura ñu dëgg dem fi nga xam ne mooy Rabat Serigne ñu fa fekk Moustapha foofu Cheikh dafa wax ne ku fa yem rek Seydi Arabi bi ku fa yem moom lañu fa denc buntu Cheikh la fa la ñu jaare jullee fa ajjuma xadaraaf waaw donc li ñuy def fii wax dëgg yàlla càllal moo nekk fële nga xam ne daal gudd gàtt daal wax ji dootu ko jaar tableau baa ngi nii bii la ñuy def mu doon modèle bu nu yàlla doolu sutur ba ñu àndat dem dina gën a leer ba képp ku fi ñëwati doo laaj da ngay gis tableau yi rek di gis li nga xam ne pratiquement mooy cette adhérence donc daal dina ñaan yàlla lii nga xam ne pratiquement mooy suñu mission yàlla dëgëral ñu parce que lii këf njaboot gi mu ngi fi bu ñu deful lii ñu këf suñuy sët te duñ ci man dara donc yàlla na yàlla dëgëral yàlla kantanal ba jox ñu doole joo xam ne képp ku ñëw dal suñu yàlla na la yàlla daaneel ñu ngi gërëm ñi nga xam ne pratiquement nag wax dëgg yàlla ñooy original bi
loolu moom am na ba pare di gërëm maire bii nag dafa day am solo moo xam lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ba léegi si biir mu am yeneen ndomb tànk yoo xam ne pratiquement day ëmb Sénégal ki nga xam ne nag mooy sur responsable moral di Alaaji Fall Biane yàlla na ko yàlla dëgëral kant na nag ka ba mu at yi mu tekkee de côté mu wóor na mën a dund plus de 100 ans sëñ Habib Sakho nag yàlla na ko yàlla ngem dëgëral ko buntu bu mu ubbi ak bu mu mënta doon yàlla na ko yàlla yombal. déplacement Fès ci ziara waaye tamit ci cuuraayu cheikh bi nga xam ne bii dañ koy def chaque année lépp lu ñu si def ren bu déwénee yàlla may ñu ba ñu def lu ko sut gërëm di sant ñëpp di yóbbante nuyoo ak ziar si El Hadj Habib Sakho nga xam ne moo nekk kilifa fii nii si famille El Hadj Ibrahima Sakho ne yàlla dokk ko wér mu yàgg jiite njaboot gi yàlla mottalil ko ak yéen ay yéenam oyofal yéen bi si kawam incha allah donc kàddu yooyu la woon rek sëñ Jim ñoo ngi leen di gërëm baax di leen sant di nuyu ñi nekk si président bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah abil xayraati est-ce que fii la bakki woon abil ajraasi est-ce que fii la waye woon abil xayraati fii la waye woon abil umanaa'i oh jàmbar jaa ngi nii te mooy borom Miknaas ak Dardaas borom Faas Cheikhuna Tijaani oh Cheikhuna Tijaani Serigne Maodo si nee na la Abal Abbaasi yaa kanzal maali wa yaa faxra zamaani bila misaali wa yaa badran يشع بكل قطر ينير الكون يهدي للجلال فهذا قلب عبد ذو اضطراب يؤمل منك فيضا بالتوالي وما لي غير بابك من ملاذي أيا شيخي فجد لي بالوصال تبناك دومونا لا تبناك الرسول وقال إني مرقيكم